danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ne moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul ma'waa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf mbokk yi bàyyi xel kabin Xelcom Xewal TV ñu ngi leen di nuyu baax di leen saara di leen jox seen wàccuwaay bu baax jël nuyu bi ak siyaar bi jiital ci saa Ibra Fadil de Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mahamadul Basir di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ñaanal baax Sëriñ Cheikh Mbàkke ibnu Sëriñ Saaliw mu yàgg fi loolu te wér waaye di ko ñaanal njabootu si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ak mboolem kilifa diine yëpp ak mboolem kilifa yi incha allah rabbi mbokk yi tey dañoo bëgg ànd ak yéen ci loo xam ne nii day boole ndax léeg-léeg kat coow mën naa am ci kër wala ci société bi ngir nag nga bëgg sa borom subhanahu wa taala dimbal la ci loolu ba nga xam ne ni coow la day fay ñëpp ànd nekk benn da ngay bind lii nga xam ne ni moom ngay jàkkaroon bismillahi rahmaani rahim salaamu ala nuuhin fil aalamiina innaa kasaaka najzil muhsiniina innahum min ibaadinaa l-mu'miniina salaamu ala ibrahima kasaaka najzil muhsiniina innahum min ibaadinaa l-mu'miniina salaamu ala muusaa wa haaruuna innaa kasaaka najzil muhsiniina innahum min ibaadinaa l-mu'miniina tegaa ci salaamun ala ali yaasin innaa kasaaka najzil muhsiniina innahum min ibaadinaa l-mu'miniina foofu la yem incha allah rabbi su ko defee mii mi comme ni ñu ko ubbee nii loolu da nga koy ubbee soo ko ubbee ba pare nag nga jël ñi nga xam ne nii ñoo am ay coow ci biir kër ga wala bu ñu amul coow sax te nga bëgg rek ñu ànd nekk benn def la ñuy wax fagaru ndax kat dañoo wax ne fagaru bala ngay lakkale waxoon ko ci bala ngay lakkale kon incha allah rabbi rek su ko defee nga defar ko ubbi mii mi dugal ci seen tur ñoom ñëpp bañ a bàyyi kenn nag ndax kat mën nga wax ne ñii ñoo coow yem ci rek bu ko defee bu ëllëgee ñeneen judduwaat saytaan am fa bunt waaye kon la gën rek mooy kër gi bu fekkee ne ñoom ñëpp ñu ngi jàmmal benn coow fa ngir nga def la ñuy wax xoddale ko ci bala ngay lakkale da nga koy bind muy bismillahi rahmaani rahim salaamun ala nuuhin fil aalamiina innaa kasaalika najzil muhsiniina innahum min ibaadinaa l-mu'miniina salaamun ala ibrahima kasaalika najzil muhsiniina innahum min ibaadinaa l-mu'miniina salaamun ala muusaa wa haaruuna innaa kasaalika najzil muhsiniina innahum min ibaadinaa l-mu'miniina salaamun ala aali yaasiin innaa kasaalika najzil muhsiniina innahum min ibaadinaa l-mu'miniina foofu nga yem su ko defee bu ubbee mii mi nii nag nga dugal seen tur ñoom ñëpp bu la neexee nga adat ko bu la neexee itam nga dugal ko ci noonu soo noppee da ngay fexe ñoom bañ lekk ci wala ñu naan ci maanaam def ko ci loo xam ne dañ koy lekk wala def ko ci loo xam ne nii dañ koy naan incha allah rabbi waaye soo boobaa itam nga mu moytu di ko bind ci heure yu lëndëm yi maanaam boo fekkee ne xam nga sa vidéo yow mi nga xam ne ni yaay borom kër ga nga tànn sa vidéo bu ko defee nga bind ko ci bu fekkee danga xamoo ko itam wala sa vidéo lëndëm mën nga tànn vidéo bu leer incha allah soo fekkee ne yooyu yëpp xamoo ko nga bàyyi ba bis boo xam ne fàttut ndax bis yi kat dafa am lu bis yu fàtt yi nga bañ ko ci bind incha allah rabbi bind ko ci bis yoo xam ne fàttut bis yu fàtt yi xam naa dana si ñëwaat waaye daal bu ñu doon ko tënk mooy ñetti fan ci weer wu ne juróomi fan waaw ak fukki fan ak juróom ñaar fukki fan ak benn incha allah ak àllarba ji mujj ci weer wi xam naa beneen yoon dana gën a yaatal waaye daal ñu bàyyi xel wax jërë ngeen jëf wàllum ku bëgg ku la defal listixaar incha allah nga ne ci biir réew wala bitim réew 77 861 53 25 77 861 53 25 incha allah jërë ngeen jëf cant ngërëm ñeel na leen am na ay garab yu baax yim ci wàllum ndoxam seeti hémorroïde yaram buy xasan yaram buy tàng seere am nañu fi itam ay saabu yu baax lool barakallah seen mbokk loo seen xarit seydina Ousmane Sourang bu Sëriñ Saaliw ci kabin Xelcom Xewal TV gaay nan sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewal gaay nan sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am